وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى alhamdulillah saya dengan tadi di bawah apa nak jendam bergendam dam lu bëgg ta am gendam di ngeen ko amit ñeneen na neex rek dama dig leen na neex rek ngi dam dama ñeneen na neex waaw ok waaw waaw sant rek rahmatullahi taala wa barakaatu sëriñ bi nee na ñun ñëpp nañu laxasaayu rek ni sëriñ Touba yowa ni ko tekk nañu ni ko dinañ ñëwoon te ñëwaat nañu ndeysaan cey Touré sëñ bi nee na kon nañu wax sëñ Touba ni ko laxasaayaat nañu neen nañ ko ni sëriñ bi yowa sëriñ bi nee na kon baax na وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو